Salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a saxoo dañu topp seen émission sunu yaakaar. Amaat nañu mbégte dellu si waat fii di wéy la jukki yi nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci Injil bi boobu ba léegi. Laata loolu rek ñu ngi nuyuwaat ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla mi nga xam mooy borom jàmm mu jàmmal ñëpp di ñaan ñi nga xam dañoo tawat yàlla fëgg seen bopp ñu cug ba dellu seen yëngu-yëngu. Di leen fàttali rek ni mën ngeen ñu bind ci numéro yi ngeen di gis am na WhatsApp mën ngeen bind it ci suufu njàngale yi ngeen di gis noonu. Seeni laaj wala seeni xalaat ngeen ñu mën ko xóotal waaw di leen waxaat tamit rek jërëjëf ci seen takkute ci émission bi ni ngeen koy toppee. Tey dinañu jukki ci Mathieu Sarr 25 waaye laata loolu rek ñu def ab fàttaliku tuuti ci li ñu jotoon a gis ay bés bee weesu ni ñu jàppee woon Yeesu ni mu doon lekkee reeram bu mujj ak taalibe yi ki nga xamante ne kenn ci taalibe yi tuddoon Juda moo ko wor. Jébbal ko sëriñ si xutbakat yi ñi nga xam dañ ko doon fexeel boobu ba léegi ngir rey ko ñu jàpp ko yóbbu ko ci kër sëriñ si ñu tàmbalee di ko déglu ak di ko sosol foofu lañu jotoon a foofu lañu yemoon tey dinañu wéy ci 25. Donc ñu ne Juda am na naqar lool ba xaru ci subateel saraxalkat yu mag yépp ak njiiti xeetu wa gise ngir fexe reylu Yeesu ñu yeew ko yóbbu ko jébbal ko Pilate borom réew ma bi nga xamee ne Juda mi waroon Yeesu gis na ne daan nañu ko mu am naqaru xol mu dem nag ca saraxalkat yu mag ya ak njiit ya delloo leen fanweeri poset yu xaalis ne leen am naa bàkkaar ci li ma war nit ku tooñul ngir ñu rey ko ñu ne ko lu ciy sunu yoon loolu yaa ko yëg noonu Juda sànni xaalis ba ca kër yàlla ga jóge fa dem takk buum ci baatam xaru saraxalkat yu mag ya nag fab xaalis ba naan jaaduwul ñu def xaalis bi ci dencukaayu xaalis bi ci kër yàlla gi ndaxte njëggu deret la ñu daal di diisoo nag jënd ca xaalis ba toolu defarkatu ndaa ya ngir di fa suul doxandeem ya loolu moo tax ñu woyee tool booba tey toolu deret noonu la ñuy waxoon jaarale ko ci yonentu yàlla yërëmi ak bi mu naan fab nañu fanweeri poseti xaalis ya mooy njëkk li bani Israël xayma woon ci nit ki ñu joge ko ngir toolu defarkatu ndaaya ni mu ko borom bi sante. Yeesu taxaw na ci kanamu Pilate gannaaw loolu Yeesu taxaw ci kanamu borom réew ma laaj ko ndax yaa di buuru yahudi Yeesu ne ko wax nga ko waaye waxul dara ca la ko saraxalakat yu mag ya ak njiit ya jiiñ noonu Pilate ne ko xanaa dégguloo li ñu lay jiiñ lépp waaye Yeesu waxu ko ci dara ba tax borom réew ma waaru lool ca màggal gu nekk borom réew ma daan na may mbooloo ma ñu tànn kenn ca ñu tëjoon mu daal di leen ko bàyyil fekk booba amoon na ku ñu tëjoon ku siiw te tudd Barabas bi nga xamee ne xam ne daje nañu nag Pilate laaj leen kan ngeen bëgg ma bàyyi ko Barabas wala Yeesu mii ñuy wax Christ ndaxte xamoon na ne ki ñaan rek a taxoon ñu jébbal ko ko te it bi mu toogee sax ca jalu attakaay ba soxnaam yónnee ci moom ne ko bul dugg ci yëfi ku jub kooku ndaxte tey gént naa ci moom te sonn naa ci lool waaye saraxalkat yu mag ya ak njiit ya xiir mbooloo ma ñu laaj Barabas te reylu Yeesu noonu borom réew ma laaj leen kan ci ñaar ñii ngeen bëgg ma bàyyil leen ko ñu ne ko Barabas Pilate ne leen nan laay def nag Yeesu mii tudd Christ ñëpp ne ko daaj ko ci bant ba mu dee borom réew ma ne leen lu tax gantooñ la def waaye ñu daal di yuuxu bu gën a kawe naan daaj ko ci bant naka Pilate xam ne du ci man dara fekk na sax yëngu-yëngu bi gën a am doole mu daal di fab ndox raxas ay loxom ca kanam mbooloo ma ne leen set naa ci deretu ku jub kii nu ngeen xam def leen ko ñëpp ne ko na deretam dal ci sunu kaw ak sunu kaw njaboot noonu Pilate bàyyi leen Barabas mu dóorlu Yeesu ay yar jébbal ko ngir ñu daaj ko ci bant xarakat ya ñaawal nañu Yeesu bi ñu ko defee xarakati borom réew ma fab Yeesu yóbbu ko ci biir kër ga ñu daal di woo mbooloom xarakat yépp ci moom
nonu ñu san ñu summi ko solo ko mbub xare kat mu xonk ciur ñu rab kal ak deg tek ko ci bopam tek bantu xat ci loxol ndey joram suk ci kanamam diko ñaawal neko nuyu nañ la yow buru yawuti ba nopi ñu dal tifli ci kawam fop bantu xat ba dor ko ci bopam biñu ko ñaawale ba nopi ñu summi mbub xare kat ba solat ko ay yirem yobbu ko ngir daj ko ci bant daj nañu yesu ci bant di nga xamé né genn nañu ñu daj ak nit ku dëkk sirène té tuddu simon ñu gako ngir mu gaddu bant ba ñu wara daj yesu ñu ñew nak fa ñuy wax golgotha bi téki bërebu kaangu bop biñu fa aggé ñu jox ko biñ ñu def ci lu wex waye bi mu ko mossé nangu ko naan nonu ñu daj ko ci bant ñu daldi seddo ay yërem téggo ko ay bant ba nopi tok fakk diko wotu teyit ñu tek ci kaw bopam bind mu xamle lutax ñu ray ko mune ki moy yesu buru yawuti boboyit ñu dajale ak mom ñaari taskati rew mo kenn ci ndey joram ka ca dess ci chamoñu ñafa don romb di diko xass di wucc seen bop wucc xax seen bop naan ndax sip ko nan yow mi mën toj keur yalla ga tabaxat ko ci ñetti fan musalal sa bop bo nekké doomu yalla waccal ci bant bi salaxal kat yu mag ya ak khutba kat ya ak njid ya it diko ñaawal nan waji musula ñen musula ñenen ten manula bopam musalal mën waji musal na ñenen te mënula musal bopam ndegam moy buru israël na wacc legi ci bant bi ñu gëm ko gannaaw denk na bopam yalla kon nak yalla musal ko musul bu ko sobe ndax te neena nay doomu yalla taskati rewma it ya ñu dajalon dajon ak mom diko xass nonu le yesu sayna la tambale dig beccak ba ci tisbar rew mepp lundam nonu ci wetu ñetti waxtu yesu daldi wote kaddu gu deugar naan eli eli lama sabaktan li teki sama yalla lutax nga dudduma ñen ña ca dess fa taxaw nak biñu ko déggé ñu né mu ngi woyontu yalla Elias ca saasa kenn ci ñom daw jël aw sagar ciap ko ci binégar mu tek ko ci kaw bant jox ko ko mu muccu waye ña ca dess né bayil nu sét ba xam Elias dina ñew musul ko nonu yosu wota wat ak kaddu gu deugar delo ruwam yalla ca saasa rirab bërepp bu sel ba ci kër yalla ga xar ñaar li dalé ci kaw ba ci souf souf si yëngu doji toj bamél yi ubiku té ñu bari ci jëm ci jëmm nit ñi sel ñu dé dék té gannaaw ndékitel yesu ñu génn ca bamél ya dugg ca dëkk bu sel ba té feñu ñu bari nonu jitu xara ba ñutu xara bi ak ñi andon ak mom di wottu yesu biñu gisé souf si yëngu ak li xew ñu dal di tit lool né ci dëgg ki doomu yalla la amon na fa it ay jigen yu bare yu len dand di setan te ño joge won galilee andak yesu diko topoto xamme niñu ci mariama mi dekk magdala mariama ndeyu sak ak yusufa ak ndeyu domu sebedeya rob nañu yesu ca ngone amona talibe yesu mu ñew tuddu yusufa te dekk arimate ku bare alal la won mu dem ci pilate laaj ko neewu yesu pilate santane ñu jox ko ko nonu yusuf fop jëm ja laxas ko ci cangay lu set duggal ko ci bamel bu space ba bamu yetalon bopam ci doj mu beureng doj wa mag ci buntu bamel ba dem fek mariama magdala ak mariama ma ci def ñu fa togon janok bamel ba ba bet sete nak ci bes bob ci bes ba top besu wajal ba salaxal kat yu mag yi ak farine dajalo jëm ci pilate ñu ne ko borom rew mi fatlikou na nu ne nakat bobu waxon na bi muy dund naan gannaaw ñetti fan dina dekk daño bëggon nak nga santane ñu wottu bamel ba ba am ñetti fan ngir bañ talibem ye ñew sacc neew ba tay yegle ne dekkina bu ko defé nak nax mujj bi bobu dina yes bu jëk ba pilate len am len ay wottu kat angi ni dem len wottu jiko ni ngeen ko mëne nonu ñu dem tej bamel bu woor tay ca doj wa
mandarga tek fo watukat ya donc mbok yi ci sar ñaar fuk juroom ñaari gis nañu ni jappé yesu até ko djébal ko ñi nga xamni ñu yewut ñu até ko dan ko ñu dal ko yobbu daj ko ci bant ray ko mudé ñu waccé ko laxasal ko ci ay cangay yobbu ko ci bamél sul ko fa lool moy li nga xamni mom lañu mëna teunk ci Matthieu sar ñaar fuk juroom ñaari bi déw até nañu yesu dan nañ ko ray nañ ko sul nañ ko ci bamél comme ni ngi ko yeglé won ak talibé mi ay fan lata lolu di xew kon ñi ngi leen di gëreem di leen sante leen fatale rek ni mën ngeen ñoo bind mën ngeen ñoo wo ci numéro yi ngeen gis waye mën ngeen bind seeni laaj bu ngeen amé ay laaj ci suufu njangal yi ngeen ñu mëna tontu seen laaj wala waxtaan ak yeen wala ñu xootal laaj su fekkee amna lu ngeen bëgg ñu xootal ko ci njangal yi jeere ngeen jëf na leen yalla barkel ñi ngi leen dox dox dajé benen yoon ci yeneeni jukki.